salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres nee na dafa bëgg ñu soppi programme xëyu ndaw ñi tuddee ko emploi des jeunes soppi doxalin waak na mu doon demee waaw continue ba ak programme ba dinañ liggéey ci wàllu soppi xar kanamu transport aérien ci kaw ngelaw leeg ci suuf seeg ci géej gi loolu yëpp daan ko def soppite yi am kay te ñu yëgle ko moom mooy consulier ak ambassade yi nekk ci yeneen réew tey teewal Sénégal ñu ci bari dinañ leen soppi douane moom soppi nañ directeur ba noppi waaw ndax docteur Mbaye Ndiaye moom ko fa uutu mooy Babacar Mbaye ak Babacar ñoo rempli wante waaw waa APR dañoo mer ba futtu de ndax nee nañu Farba Ngom lii mu nekk di dund du kenn ku dut Ousmane Sonko ndax ay fayantoo waaw Mansour Faye daal ne tiit naa de tiituma ngir sama bopp moom Mansour Faye ndax moom ragalul dara nee na waaye li mu tiit mooy ëllëgu Sénégal fu mu jëm Lat Diop de nee nañ biñ ko tëjee ba léegi gaay mi dafa mel ne dañ ko abandonné rek ca kaso ba kenn nemmiku ke kenn seet siwu ko ku dut Aliou Sall léeg-léeg du Amadou Ba du président Macky Sall ak njabootam waaw kay loolu problème la waaw Guy Marius Sagna 11 lettres la bind 11 lettres wert gouvernement bu ees bi fi ne waaw nees ko mën a waxatee Aïda Mbodj daal ne DER moom musu cee def parparloo wala xejj ak seen 5 milliards 600 yi nga xam ne jox na ko financement daanaka lu tollook 8000 projets ak lu ko ëpp financé nañ ko foofa baax na Mouhamadane Sarr doomi Mbaye Sarr ba 14 milliards am yi tax na ñu jàpp ko de ne ko ràpp ci kaso bi waa APR tey ci alxames ji la ñuy def seen point de presse ba de waaw lay ndeysaan Bakel benn borom Jakarta moo fa rey xaritam sàcc Jakartaam ba pare daw Mali ne fa déj njàngum Sénégal xale yi ci élémentaire bi dinañ tàmbalee jàng angale waaw loolu programme bu baax la ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm yal na yàlla defal leen jàmm CNC 3 millions lañ dagg diggante Gris Bordeaux Sarko